billahi wallahi wa taalaahi sunu borom dina la jox ci wërsëg ak ndimbal loo xam ni kudul moom mënoo ko. a'uuzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim. waxtu wi nga ko déggee moo xam ban julli la tesel na nga ko tàmbali ci julli googu nga saxal ko, julli boo julleeti nga def ko, incha allahu rabbi sunu borom dana la defal ndimbalal yàlla, defal la barke, defal la wërsëg woo xamante ne nii lu ñëpp di waxtaane la. mooy inna allaha huwa razaqu zu quwwatin matin, inna allaha huwa razaqu zu quwwatin matin nga di ko def 33 heures boo jullee, incha allahu rabbi sunu borom dana la dimbali ndimbal goo xam ne ku dul yàlla mënu ko. inna allaha huwa razaqu zu quwwatin matin fanweeri yoon ak ñett diggante julli bu nekk nga di ko def. bu fekkee ni nag fukki fan yu mujj yi ci koor bi nga am jot gi nga def julli gu nekk rek nga def ko, incha allahu rabbi sunu borom dina la dimbali. bu ñu génnee koor gi it sa jot may la ko nga saxal ko. bu fekkee ni amoo jot gi nga di ko def 33 heures boo julli heure booy tëdd, boo demee ba nga xamante ni tëdd rek moo des nga di ko def 33 muy fanweer ak ñett. inna allaha huwa razaqu zu quwwatin matin billahi wallahi wa taalaahi sunu borom dina la jox ci wërsëg ak ndimbal loo xam ni kudul moom mënoo ko. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.